lancement. La grande surprise. On vous attend là-bas. L'heure a sonné. La grande surprise. Voilà. tey dañu fas yéene ci Amérique ñu gis suñu doomu aadama yi ñu faat yéen a ngi koy gis. Voilà, on a l'écran géant. Waaw, moving box. L'écran géant. Pour montrer les malfaits de Macky Sall. tey Amérique yëpp dinañu xam ne Macky Sall bandi la. saay-saay la reykatu nit la te fenkat la. voilà gis ngeen ko. voilà ñu ngi nii rolling box. tey incha allah seen président Ousmane Sonko danañu dem fépp ak moom ci Amérique pour ñu xam ne Macky Sall reykatu nit la. c'est un assassin. voilà yéen a ngi koy gis pare nañu wër fépp tey incha allah. voilà fépp ci Amérique dinañ fa jaar. voilà gars yaa ngi patriotes yi gis ngeen patriotes yi le convoi des patriotes. convoi baa ngi voilà patriotes yi lancement la. voilà bandi baa ngi nii Macky Sall reykatu nit bi bu la voyez rolling box. waaw bismillah sa waay tey moom comme niñ ko naree rek ku ñuy yóbbaale yow kan mooy ànd ak ñan ah sooful de sa liggéey bi seen liggéey rafet na de gars yi seen liggéey rafet na de liggéey bi rafet na de voilà voilà maa ngi nii voilà waa ji li muy def ci suñu dëkk bi mi ngi nii waaw vous voyez voilà grand Malick Diassène voilà gaa yaa ngi nii patriote yi ñu ngi dem voilà. xale yi dañoo war a wàcc rek su ko defee gars yi wax ñu wàcc. waaw wax leen ñu wàcc waaw. voilà. voilà télé bi adduna bi yokkuñ ci dara nag yokkuñ ci dara wàññiwuñ ci dara li Macky Sall def yëpp dañu bëgg adduna bi gis ko. voilà tey incha allahu rabbi dana saf sap lan drapeau yaa ngi ci ginnaaw léegi duñu jàdd fi mu gën a yaatu tuuti parce que fii dafa xat ñu méga raay dafa xat waaw gars yi voilà lii lancement la ñu ngi ñëw léegi incha allah lancement la rek voilà waa lancement la ok taxawal tuuti lancement li Macky def yëpp lañ fi wone voilà ñaawteef yi mu def ñi mu rey waaw voilà gis ngeen ko lii la lancement la lii lancement la lépp dañ ko def ci ay vidéo lépp nag mi ngi ci vidéo yi voilà on a décidé de montrer le monde que Macky Sall est dangereux que Macky Sall c'est un dictateur voilà fas nañ ko yéene incha allahu rabbi suñu waajaa ngi waaju baax jaa ngi bandi baa ngi waaw non Ousmane Sonko laa doon wane ñu jàdd waaw Sonko nekk nii bu sell bi waaw ñu jàdd droite ok bismillah voilà bismillah waaw voilà gars yi léegi lii lancement la film baa ngi ñëw voilà xaar leen film bi merci beaucoup tout à l'heure Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Libérez Sonko! Malang, commencez à préparer ñu ci affaire bi quoi. Ñu gën a stop right there. Libérez Sonko!
Libérez Sonko. Libérez Sonko. oto baa ngi nii de jël naa ko mu gën a leer oto baa ngi nii gis ngeen oto baa ngi nii xoolal ñi Macky Sall rey ñëpp a ngi nii ba si xoolal ñi mu tëj ñëpp a ngi nii oto baa ngi nii gis nga oto bi yëpp jaar na ci mbedd New York yi Macky Sall kay toroxal nañ ko digg New York gii yëpp barki yàlla xoolal manifestation 2021 sax gars yi teg nañ ko ci oto bi écran baa ngi nii lii lay tàkkee rek ci mbedd New York yi gis ngeen Aïssata Tall Sall premier doomeel ak Ismaïla Madior Fall xoolal mi ngi ne oto baa ngi nii oto bi nii lay jaar ci mbedd New York yi ñi ñu rey ñëpp américains yi gis nañ leen ñoo ngi fii Central Park Macky Sall la ñuy xaar pour sonkoriser ko